kon xam ngeen ni mobilisation bu mel nii amul fenn fii rek la ñu àndandoo ñu ñëpp dem ci meeting ba ndax dafa am déclaration bu am importance bu ma bëgg a def ñëpp fekke ko ñu def ko foofee ci meeting ba ñu doog a yeewu bu tey wala ne Serigne Béthio amul morom Cheikh Béthio képp Cheikh Béthio rek Cheikh Béthio dong July,